auzu billahi min asheytaani rajim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di nuyu mbokk jullit yëpp di lay ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla lépp li si rëcc rek yàlla ko yàlla subhaanahu wa taala jégal. ñu ñëwaat si alxalifa tv rek di ñaan mbokk yi ñu gën a abonné. ñu ñëw si xadis bi lu tiim nii jëlee nga si an sahli ibnu said radiyallahu anhu qaala nabia sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna allaha karimun yuhibbul karama yuhibbul maaliya al axlaaqi wa yakrahul safsafaha ñu rawaahu tabarani. mu ne jëlee xarit bi si an sahli ibnu said radiyallahu anhu mu ne yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allaha naka yàlla karimun ku tabe la moom yàlla yuhibbul karama dafa bëgg aji tab dafa bëgg ku tabe moom yéen sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla subhanahu wa taala mu ne inna allaha naka moom yàlla karimun ku tedda la waaye yuhibbul karama dafa bëgg ku tabe moom yàlla yuhibbul maaliyal axlaaqi dafa bëgg koo xamante ne ku kawee ay jikko la moom yàlla subhanahu wa taala waaye nag wa yakrahu dafa sib waaw saafaha jikko yu suufe waaw moom yàlla subhanahu wa taala. moo tax yéen yàlla xam ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla ku tabe la moom yàlla parce que dafa bokk si turam yi moom mooy alkarim. waaw alkarim dafa bokk si turam moom yàlla mooy aji tabe gi moom yàlla. moo tax képp ku tabe rek yàlla subhanahu wa taala da lay bëgg. waaw parce que dafa bëgg nit ki tabe si léppam. waaw képp koo xamante ne am na soxla ñëw si yow ne dimbali ko ngir yàlla ka tax. mu ne nag yuhibbul maaliyal axlaaqi dafa bëgg jikko yu kawe yi moom yàlla subhanahu wa taala. waaw dafa bëgg jikko yu kawe yi xam nga yàlla alkarim li mu doon lan dafa bokk si turu yàlla yi. moo tax li annahu min sifaatihi wa huwa yuhibbul min taxalla min shay'in minha moom yàlla subhanahu wa taala soo gisee mu bëgg la nga xamante ne ku tabe parce que loolu dafa bokk si ay turam moom. waaw ay turam la dafa bokk si turam mooy alkarimu moom yàlla subhanahu wa taala. mu bëgg a dem jikko yu kawe. waaw jullit dafa war a kawe jikko mooy lan na doon koo xamante ne ku lewet ne doon. waaw yor jikko yu baax di jéggale ku la tooñ na jéggal ko ku la tooñ na jéggal ko ba pare doon nit ku lawet. waaw bari kersa di mën a di def yu baax di mooy lan di woor di julli di dawal ay nawaafil loolu yëpp ay jikko yu kawe la. moo tax jikko bu kawe dina nit ki dina dem ba di dem bay rawanteex la nga xamante ne mooy malaaka yi. waaw parce que lu ko may loolu mooy jikko yu kawe ji mu am noonu. waaw day doon nit koo xamante ne nit ku laabiir lay doon nit ku bëri nit koo xamante ne jikko ju rafet lay yor mooy lan day jéggale di jéllale. waaw waaye nag mu ne léegi dafa sib loo xamante ne mooy jikko yu suufe yi mooy lan ay fen nit ki di fen wala mi rambaaj rambaaj di jaxasi diggante ñaari nit wala koo xamante ne di naan sàngara doo julli doo wóor doo def dara. waaw loolu yëpp ay jikko yu suufe la. moo tax di nga gis nit ki di nga dem ba doon nit ki dina dem ba yor jikko boo xamante ne day dem ba gën a suufe la nga xamante ne mooy bay ma. waaw gis na maam xuux wala xaj nit dina dem ba yor jikko boo xamante ne dina gën a suufe maam xuux wala gën a suufe xaj. parce que lu tax nit ki mën a tiim way juróom rendi wala nit ki mën a tiim moromu nitam rendi ko wala koo xamante ne xolam dem na ba xolam amul dara loo xamante ne ab ngëm yàlla moo ngi si biir. waaw kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. waaw koo xamante ne day def bàkkaar bu xolam dem ba woo koŋ. waaw kooku dem ba ragaltul dara tiim nit rendi ko sax naan ndox la yemale kooku dem na ba yor jikko bàyyi ma wala mu gën a suufi sax bàyyi ma. waaw moo tax ñi ñaan yàlla subhanahu wa taala gën a góorgóorlu si wàllu jikko yor jikko yu kawe. waaw di jéem di def lu baax di jéem di def lu baax di dimbalante suñu biir. waaw moo tax it nag
ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nangul ñu foofu la ñuy yem rek xam naa ba beneen rek incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu